bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullah. secret bi ñuy fas yéene ànd ak yéen bokk na ci secret yi nga xam ne ñoo gën a yéeme lool ci lu aju ci wàllu wërsëg ci li ñu xam. bokk ci secret yi nga xam ne gaaw nañ lool ci faj aajo ci kàttanu suñu borom tabaraka wa taala. su ngeen ñu toppee ñu leeral leen naka lañ koy jëfandikoo ndax lépp yomb na te jafewul. bala ñoo tàmbale ñi ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi mooy ngay jël sa baaraam teg ko ci m bi moo la féete càmmuñ moo la féete gauche. ñi ngi lay ñaan nga jël sa baaraam teg ko ci aimé ko incha allahu taala ndax loolu da ci am solo lool. di la ñaanal tamit boo ko aimé yàlla na nga am ngërëmal yàlla. ngërëmal yàlla nag mooy may bi gën a rëy ci àdduna ak àllaaxira. ngërëmal suñ borom mooy lépp yàlla na ko yàlla defal ñun ñëpp. yow mi amee vidéo bi yàlla na la ko yàlla defal. su ko defee nag dangay jàpp ba sell. guddi nga koy def boo jullee gee ba noppi dangay julli ñaari rakaa yoo xam ne da nga ci yéene naafila koo xam ne danga ca yéene waale sunu borom tabaraka wa taala fajal la say aajo. boo defee naafila bi ba noppi nga toog ci jotaay bi nga ko doon defee bi nga doon naafila jàng yi nga xam ne moom lay bëgg a tudd incha allahu taala te mooy alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin nga wirdu ko 33 fois teg ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 33 fois ci julli gi ngeen di julli ci moom nag. allahumma salli ala sayyidina muhammadin salatan tunajjina biha min jami'i al ahwal wal afat wa taqdi lana biha jami'a al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqdal ghayat min jami'i al khayrat fil hayati wa ba'da al mamat. salaatu gi xam ngeen ne salaatu gu yéeme lool la. boo noppee nga def astaghfirullah al azim wa atubu ilayhi 33 fois ginnaaw boo defee salaatu ala nabi googu moom tamit boo noppee nga jàng aaya bi juróom-benn yoon incha allahu taala ci sa nga tàllal say loxo jàng aaya bi juróom-benn yoon daa di ñaan sa soxla lépp daa di tufli. aaya bi mooy badiu samawati wal ardi wa iza xada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun mu ngi ci suratu al-baqara aaya 117 aaya ba incha allahu taala. nii nga koy defee bu ko defee nag nga tëdd incha allahu taala boo xëyee suñu borom tabaraka wa taala mën na laa defal wërsëg wu yéeme lool wërsëg wu yaatu lool ci kàttan mag mbaaxam. ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf. bu leen fàttee aimé vidéo bi bu baax. képp ku bëgg a def listixaar à distance mën nañoo woo incha allahu taala ngir xam biddiwam xam sa sarax xam sa tabi'a ak lépp loo xamante ne yittewoo nga ko ci fànnu ñaan incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah wasalaamun ala man ittaba al huda. jërë ngeen jëf.